toroxal askan wi yaq rew mi yaq jikko yi sacc allu rew mi wala dama bi la Macky Sall ci dekk bi xana jema xol lan waxon askan ñu dund ko fexé ubbi sen bop sen beut baña deglu Macky Sall parce que Macky Sall mi ñi deglu fan yi di wax ak mom buñ ko arrêté wut fiñu bëgg ak duñ fa ak parce que ñi ngi wax ak Macky Sall batay ah mais loolu lañ japp parce que ñom Macky Sall da leena gëm loone bu ngeen waxut ak man du ngeen ay financement du ngeen am ay relation internationale fay ndaw lan man art lo parce que lum leen wax ma amout lepp lu man lu nek pour saboter len ba sen nguur gi yaqku lanako def wala mu jaxassa len ci yone bobu la nek man def très attention c'est très dangereux pour rew mi Macky Sall bu ma soxla won nguur 2019 lay fallu nek ministre de la république mais soxlu ma nguur soxlu ma alal soxlu ma auto soxlu ma keur lolou yepp sun tuwa may na mako parce que bul fatani fi ma aksi amul kenn ku fu ma aksi ci politique ci kusante mbacke ci as bi ma am que ñeneen ñi yep won na len yoon ba legi ñi menal fiñ to yaangi tambalé gis ñi naan ay doomu soxna ci yeneen parti tambalé di wax ci man lan roy parce que bu ñëk ñi mu won ko won waye nak ñoo ñu ma ngi len di wax ni fama jaar ku fa jaar da nga tak ban ta wax deug nañ koy jital baña xol seen intérêt parce que nak am ñu ci bare bare yo xanté yaangi len gis ñuy wax seen intérêt tax ñuy wax waye lañ wax gamuñu ko jamaay wonama ñi ngi liggéey parce que ensemble sa gën jëm kay loolu amul solo li am solo rek moy ay bu la woyé kañu liggéey day fekk bo nga wo liggéey liko fi indi pour mu accès ci la bok parce que ban ngay fondement ma ngi fon te xeyul xey soti tay amna fu mu jaar pour accès fofu non ta ba muy metti ma nekkon ci kanam ko nekk na procès bi ci la bok eh nak bu jël sowa joté touba ma gënal sowa moma gënal procès aw sama ci ma ngi lay fay di am bëgg Touba ci jàkkalo yow tudd Cheikh Abdou Bakay Bara Doli wa xam nga élection moom bu amee soit mu lu ñàkk il faut que nga copté ki nga war a àndal te ñu ngi ko xam ne ni dafa am benn ligne du condi boo xam ne si la ñuy dox wax boo xoolee 2017 ba léegi Touba moo ñu tànn assemblée nationale yóbbu ñu ñu am deux mandats ñuy waxal waa Touba muy seen i soxla ak seen i jafe-jafe ba tax na maanaam depuis ba mu duggee assemblée nationale ba léegi nii heure boo xamante ni bit si Sénégal ñëw na danañu jox Touba wàll wu am solo ngir nekk gum fa nekk te bu fàttaliku 2019 Mansour Faye mi yoroon ministre des lois de assainissement bi mu ñëwee assemblée nationale sama première jàppante ak moom ci ndoxu Touba bi la yaakaar naa nit ki nag mënuloo nekk fenn 2017 ba 2023 ngay xeex mbir am ko ñëw ne la mbir moom boo ma àndee man bu ma gagnee dinaa la ko topp defal te Serigne Mountakha mi suñ kilifa ma dégg sa làmmiñe mu ne mooy yitteem ji mu bëgg ma gis ne kilifa yi ñu jiitu woon muy Serigne Fallo bi muy ànd ak Senghor intre Touba taxoon Serigne Abdoulaye bi muy ànd ak Abdou Diouf intre Touba taxoon kon ba Serigne Mountakha soxlee dara am ku ñëw ne ma dinaa la ko defal bu ma déggoo war naa ànd ak moom loolu moo tax carte dernier sur yu mujj yi ma soit sir ànd ak Amadou ba parce que ku ne xam ne ni nag Ousmane Sonko sama doomu ndey la sama xarit la aussi mais comme moom nekkul candidat te ki nekk candidat xaw ma ko seetsi woon ma aussi man nekk naa koo xamante ni nag fu la moo jaay Dakar waaw soit intre waa Touba la parce que man lu ma def lu nekk Touba ma la ko wax parce que nag bala nga naam da nga fi nekk waaw gouvernement bi day bi leen félicité encore si nomination bi ak élection yi ni mu tëree ndax c'est la première fois histoire Sénégal opposition ñëw gagné premier tour à 54,28% mi ngi doog am ci Sénégal loolu nag yaakaar naa ni élection yu am solo yoo xamante ni bi élection jàllee cette contestation tamit mi ngi doog a am jàpp naa ni kon loolu ñun ñëpp maase nañ ni élection yi jaar na yoon Ousmane Sonko fal na ko premier ministre ndax ku buñ fàtte ni moom moo porte woon procès bi yàlla dogal bu nekkoon candidat tey mooy nekk président de la république mais yàlla mi xam mooy dogal ak galgali politique ak suicide bi nga xamante tugal nañ ko si ba nekkul candidat premier ministre gi dafa jàpp ni bu ko Diomaye Faye falee dafa fekk ni man dafa dindi sama lanc bi ma lancoon parce que dama waxoon ni man bu ma yàlla mayee ma jot réew mi Ousmane Sonko laa nooy premier ministre ñëpp dégg nañ loolu parce que xam naa compétence bi am xam naa bëggim bëgg réew mi te gis naa procès bi procès boobu noonu bi mu koy tëgg këram fekki wu ma mais bi mu toogee Saalum ñu waroon doxal 2024 guur gi ci laa bokkoon kon yaakaar naa ni loolu lu ma rafetlu la li ñuy xaar si ñoom nag dafa bari waaye gisagun dara na wax ni yàlla parce que rupture bu ma gis ne daal pour le moment am na mooy bu Massa Kori ba Sankone gi président la daana dalal imam yi gis naa ni moom rupture boobu am na parce que ñoom nangut a dalal imam yi waaw action yi moom pour le moment gisagun dara lu dalagun xel mais bul fàtte ni
opposition ak nguur bokkuñ parce que dafa am lo xamné bo xassé nek réalité lay doon moy bo xassé bañu réew mi ci ngay doga xam lan moy réew mais man nga nek ci mbéd yi nek ci radio yi di wax ak di ngagne waye bo jotté réew mi da nga xamné yow la nga doon wax ak li nga fekk ci biir wuté nan parce que liggéey aajeewul wax da ngay jëf ñu gis mais pour le moment ñu fekk réew mi comme dañu doga jël am nañ euuma dañu wara ciambar liñ jël lum doon pour mëna wax ak askan yu doga tam liggéey nan len may buñ len mayé fi ak 2 et 3 mois muy 90 jours avant premier ministre di ñew di def déclaration pour Saint-Ralam fekk lam waxon lepp bu ci muñu def tay manam à 10% xana au moins dans 5% suba ba nak légui après askan yu tambali ci mais li am solo dal comme ñom ñoo len fal te yalla subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ci alcorane néna manam askan wu nek damay jël njit bu yello ak askan wo tek ko xeyna jamono yi ni ki nga xam moy Bassirou Diomaye Fay mom la yalla def mu yello ak askan wi nga xamanteni ak askan Sénégal ci jëf ak ci jikko ak ci lepp legi nak na xaar muñ ndax yakana nak ku bëgg ak ra da ngay ñëwé kañu xam nga temps de grâce pour man o slogan la rek mais ku dégg seen discours ak seen procès pour mom lepp paré won day ñëw rek déroulé mais ku mësu accéder rek danaka da ngay ñëw fekk lo xamanteni da nga non la nga doon waxé li wuté na suba la nga waron def moy nga waxat askan wi nga xam ñom ñoo la fal tanon la pour wax neen limu fekk ni mënuma déroulé comme nimu ko bëggé won té japp na ni wax nañ ko parce que sen procès bi mënu ñu ko doxal fi ak 2025 amul ndax da ñew nga fekk ko fi bit sa bu baax fekk nga caisse noire bi dem fekk nga justice bi lu nekk fekk nga ni mu yaaxu pour nga war ko def rana day am temps bobu nak pour man ñi ko fal té yakamti ndax ndaw lañ yo xam dañoo yakamti ndaw lo yafal nak ba mu yakamti té bëgg ag fiñu jëm boko jité da ngay melni mom nga xawa yakamti ko mom mais ma ngi ñaar ñu may leen 90 jours après nak ñu dogu xol baxam est ce que dañuy continuer critique yi wala dañ leen fi jema jël ci élection législative indi ñene wa xam nga redition de compte kenn bañuko mais dafa am yoon buñ koy doxale parce que bu fatte ni Sénégal dafa am ay loi ak ay règlement yu fi nek mo am ay organe de contrôle yo xañ mi ngi fi of nak dañ ko fay créé won mu wara def liguéyam cour de compte nek fi ICN nek fi ñooñu bu leen bayé libre lañu wara seen liguéy yakarna juru sax nit na nan def nangam parce que ñom xamna li ñi def lu ndon parce que ñu nek ñun jitt courier yoyep bañuy jang wala ban ko yoré bobu tay ñi jitt ci réew mi ñi jang kon du ñom ñoy ñew di leen digël fuñu wara jaar moy li am solo moy buñ defé liguéy ba nopi li leen yoon may moy buñ ko waré publier nan ko publier buñ ko waré jox président ñu jox ko ko buñ ko waré yobbu ci procureur ñu yobbu ci procureur képp ko xamanteni tuddu nañ la ci ñu enquête ba xam lan la ci tuddé deggalul deug bu fekkenté deug la nga ci allu réew mi nga dello ko wala yoon tek la lox bu fekké du deug tamit ñu sétal sa der parce que nak ku ne xam na ni amna ñu bare bare ñu ñuy tuddu ci mbir mom ta lañuy wax dara amu ci parce que bo xolé rapport bi rek ñu tuddu genn tay da ngay gis benn maire bo xamanteni dafa am ak ben adversaire politique ñu bokk ben commune bu ne ñu xëccio ba ki gagner maire bi mu nakhar la muy doxum ligéyam nga fexé ba dem manam dem ko sosol dara ñew of nak nga ni ki mo def te of nak mënul jog sol tankam dem di saytu lolu buñu gëna rapport ñu tuddu ko yaq deram famem koko yaakaana war nañ ko arrêté lolu mom lolu rek la leen di wax ba xamni Sénégal fiñ tollu dafa nek dekk bo xamni warlo manam dindi sa sutura bo wa bitim rek du ko yek parce que boné nañu publier rapport yi d'accord na waye tay publier rapport bo xamanteni lañ ci wax du deug bo bitim rew deug rapport bi ni kat Sénégal amna ñun sacc allu rew mi ñom duñ xam deug la am du deug su bo wa da leen ragalo pour ñu def investir motax wax na ko président Diomaye semaine bi passé niko na nga def très attention ci ñi wax ni nan def nangam ndax su boba lepp lo xamanteni responsable sa kaw lay tegg yoy yeb ay tiaxan la rek ay lasse de arrêt ak yoy yeb ay tiaxan la te lolou ñu nga xar ensemble Ousmane parce que lolou bokku na ci ñi yor ay caméra yor sen téléphone di wër dëkk bi di filmer kër yi jambour di sosol nit ñi te ñoñu mu ñoo tont lolou lepp dañ ko wara arrêté parce que logis nako amna encadrement buñ ko wara def nit bu bëggé liggéey day nangol liggéey waaw déclaration pour Saint-Ral bo xolé daf ko teunk ci constitution bi article 55 à 56 règlement intérieur article 86 mom moy wax li nga xamanteni moy jëm ci mission de censure da nañ sa jëm Ousmane Sonko daf nga wax niko 90 jours nga am sañ sañ tok ko
doga ñew assemblée nationale waye digënté bi bu la nexé nga ñew waye mëno ko jël parce que yoon moko teunk 90 jours nak mi ngi war tomber côté le 5 juillet day ñew assemblée nationale le 5 juin la wara ñew peut-être wala le 5 juillet la wara ñew assemblée nationale bu ñew assemblée nationale dafa am lu ñaan le débat organisé débat organisé bobu day am parti au pouvoir opposition bi non est-ce que kenn ku nekk tambo yor premier ministre ñu nako yow ñaari waxtu nga am sañ sañu sa discours ak say tontu lamu indi dañu ko deglu dañu ko laaj ay questions waye nak bu noppé lañu règlement interne ensemble sama article 86 bu fekké lamu wax gëmuñu ko am nañ sañ sañu duggal motion de censure pour daané gouvernement bi ndax kat bu fatlu ko ni ki ñuy wax Birame Seley Diop jité groupe parlementaire yéwi askan tay ñu namé ko ministre pétrole ta xamusi dara mom ci bopam dafa dugulon motion de censure contre Amadou Ba bobu man mi di wax ak yow député la bu askan ñu fi yoni won ma taxaw na len d'accord mo ci motion de censure parce que nguur goy doga fal premier ministre doga ñew joxu goko bitsé waro ko daal su watam taxaway bobu ma amone ci Amadou Ba mom lay am ci Ousmane Sonko parce que nak nguur la go xam bi ngi doga ñew joxagoon ko birse pour mu wara doxal même bu defa dekk sport général wa benno bokka bu ko daane duma accepter pour ñu daane gouvernement parce que lama lankon ci Amadou Ba mom lay lank ci Ousmane Sonko wa xam nga ñom dañ koy def rek parce que nak xam nga xaj bu ragal mom bu gisé lu mu ragal day beu te ñom li leen Ousmane Sonko wan xam na ni comme seddugul lool motax ñuy wax li ñuy wax rek waye ni leen di xaar nga mbott mom dang koy xaar tatu ndali yag dana fa ñew serlu li am solo rek moy ñom yoon fu katta ñaar rew perte na rew mi assemblée nationale fi ak septembre dang koy tass fi ak septembre lañ ko wara tass bu putal mois décembre mais muñ ta ñak ñom buñ bëgge liggé dañ tass ensemble parce que assemblée nationale bo on ma surté say loi du jall li nga bëgg jall yépp lool motax li nga xamantene moy loi de finance bi ñew bu leen ko watalé bam jall suba mois décembre ñu tass assemblée nationale bo lako élection maire ak élection régionale nga xamantene fi ak 5 ans élection dit am Sénégal ñu mëna liggé lool la gëm 100% et 200% parce que buñ ko tassam tay suba ma déllu wat man dama problème bo parce que touba may fat sama bop wala ko xantene ni lima am ci programme am nga ko ci programme rew mi ñor na la kuma talal loxo tan mëna and ci andum naw la ñu and liggey parce que lima solo moy kimi and ñu am masurité pour mëna xam nañu doxal rew mi wa lolu amna parce que lolu bo xolé danaka amone na fi ndax bo xolé élection législative ba légui entre 82 la 81 82 83 wala 84 82 wala 82 ak li nga xamantene moy 83 kon yakana ni ñom ñet député ñaar député mo ne consul de France ak ñom après bi xadi lob amé taxaw dem xeyna ak ñeneen ñi cela am changement wala yoy non mais xam nga cohabitation téwul nguur liggéey aussi parce que bo xolé France lolu mo fa am té ñi ngi liggéey mais day fekk ni rek manam ñoñu nek ay républicains di défendre peuple bi mais buñ ko duggé mbirum politicien polakas day am to polakas amé réew mi taxaw to bu réew mi taxawé président la rue amna sañ sañu def ma li nga xamanténi moy article 52 pour tass ensemble national parce que souwa obligation lay do ci mo ciapal cheikh abdou bard le serviteur de peuple serviteur de touba askan la fi nekkam lima ñor moy procès ousmane sonko ci la dugg kasso ci la nangu sama kër ci lënté sama entreprise procès bobu nak bobu te tay ba yor rew mi ci la bokk parce que dembu mo waral tay lepp lo xam day defar yow ma ngi ci munuma bokk ci opposition bi nga xamanteni tay moy bu bes bi ngay de nga xam fukki ata ñaar yep luma naxar ñom ko tek man suma mo de nek opposition dama nek opposition républicain soxluma ci ngor dara way askan nak ñom lay deglu te ñom lay xaar en tout cas buñ mo woy pour liguey rew ñu and liguey rew jamaay wonama ñi ngi liguey parce que ensemble sama gën jëm kay lolu amul solo li am solo rek moy ay bu la woyé kañu liggé day fekk bobu nangoo liggé liko fi indi pour mu accès ci la bok parce que ban ngay fondement ma ngi fon te xeyul xey soti tay amna fu mu jaar pour accès fofu non ta bamuy metti ma nekkon ci kanam kon yakana procès bi ci la bok tay nak bu jël soit joté touba ma gënal soit moma gënal procès touba day dafa nek dekk bo xamni mbollem département yi ne Sénégal moy département bi ëpp population te touba motax ni moy deuxième ville économique nek premier ville reliée du Sénégal koko yakana dañ ko wara def programme spécial pour Touba cieur biñu wara jox Touba nañu ko jox Touba wéru jamaay fay wi ni Touba di dundu ci jafé jafé musu ko dundu jamono Senghor bu fi may wax ak yow
ndax jamono yi dafa manque ndox courant baangi coupé ba paré ñaarël bi ndaw ñi amul ben yoon bo xamanteni gissagul nan seen bop ci gouvernement bi parce que amul ben poste nomination pour le moment bo xamanteni jëgël nañ ko département Mbacké bo waxé ñu ni wa Touba janguñu yakana lolu lu ñaaw la ci ay cadeau parce que manku ñëk dégg ci touru ci ko ñu wax Moustapha Diakhaté mu ni Macky Sall moko waxon parce que mu ñu nomé Touba parce que wa Touba janguñu té ñun li jang mo gën français parce que alcorane kuko jang té amnu ñu fa nek ay cadre yo xamanteni jang nañ lepp kon japp na ni lolu ay jaxan la il faut ko dal ñu délo leen li nga xamanteni moy set ak sen yelef bo gisé rek may xex goudé ak bëcc ngir que chaque jour que Touba fu ñuy sédélé ñu jox ko ciërem lu melni rek la té buma déme ba nga xamanteni xamna ni askanu Touba nak bamay xéxal néen mu xéxal du bul ma xéxalaté suba ba kenn duma gis ma leen di xéxal té yakana buma leen xéxul kenn du leen dégg ñu tuddu Touba ci pinchum ndaw réew wala ci gouvernement bi tay li la yalla dogal mais buma sañon gouvernement bi Touba bok ci mais malheureusement xeyna ci kanam rawuli ba liko mëna saf le programme spécial bo xamanteni li Amadou ba waxon bama and ak mom jomay bang fa démé ci sëriñ bi mu wax ko ko mais mu nekk lo xamanteni day concret mais wax ci sa amul ndariñ nañu wax ni Touba liko mëna safara procès la de guerre bi la mom la señ bi bëgg la de guerre bi 620 milliards au lieu que 320 milliards wala 220 milliards parce que procès 220 milliards moy bi joggé Touba bago ñaari procès la ben procès bi utile bi dana mat 1 an financement yi ngi wut dana mat 1 an nga dogo nak am autorisation yi nga xamanteni mom nga bok la de guerre ba xam dan d'accord pour ñu indi ko wa wala det su boba day jël temps fi 4 ans mëno ko def bi nga xamanteni moy Touba bago bi la nga man moy def la ci appel def ay marché bu ko defé gas ay forage dafra li nga xamanteni moy ressource bi nga xamanteni mom ci la ndox mi jaar ñu wadi Touba su boba dekk bi mëna am ndox mu neex bo xam day am ño xam ñokay saytu même buñ ko dé tudde barkelu ñuy man di jël lo xamanteni jën koy délo wat ci li nga xam moy entretien yi nga xamanteni moy ndox mi bu dé problème assainissement bi le fi président Ablaye Wade def Macky Sall def ko fi yakana lool bal ñoo défa dar war nañ ko audité xol lu doon kon nak loolu mom lu instance la fi ak magal gi ñom day war nañu wané ni bëgg nañ yéena nañu pour def Touba dara mais ba fi may wax yow dal wax kess rek la parce que ministre bi sax bamay dem bo xolé mi ngi melni cin bu amul xorom parce que dafa dem gey lool amul kenn ko and ak mom parce que xamna ni mom la fa nek ci travaux yépp defugun fa dara ndax ñom tambalé guñu dañu dem doon wiss ay travaux yo xamne dañ ko fa tambalé won état ci continuité mais li gënalono rafet ñun ñi nga xamantu ño kaas ban def lool bu muy dem and ak ñun mais malheureusement lool yépp da ramusi na leen baye ak seen ciegul guñu doxar parce que xamna lan leen wax ci séminaire mom jëfewun lool parce que ministre yi ño gëna arrogant ministre Macky Sall amuñu xam xam ba paré ñaaral bi dañu arrogant duñ wuy téléphone duñ wax ak askan bi wa mais da ngay xaar ba accident am manam da ngay xol 1 mois yu jëmay fay 20 personnes mort dénan ci accident ci 1 mois dañu metti dé nguur gi moy gëna metti nguur Macky Sall ci askan bi loolu yalla lay dogal dama japp ni ñiko yor manam pour le moment fi may wax ak yow amagun manam sens pour doxal ngir ko lu askan do xaar ñoo ñu man ko gis bon du ñepp ko am amnu ñu ko am mais du ñepp ko am parce que président de la république duntun lo xamanteni lu massa xaar ci dundam ni mom da na nek président de la république Ousmane Sonko fa lu président la moy fal président de la république moy def décret pour fal su boba ñin tan man gis na ni ño xamanteni ñu ci bari amu ñu xam xam pour déresser sen fi nekkon parce que wax deug yalla xam na len ñu ci bari xam na len xam nga nak comme mom nomination article 54 bi mom le président de la république ak 5 article 44 ak 45 ci constitution bi mom le président de la république jox sañ mu nommé kuko neex muy civil ak militaire a nommé na nan len ko baye di len xol du question ñak wolu sax mais dama xam li xam ci réew mi to lu bari ñom mën ñu ko wax ta askan wa ngi len di xaar parce que nak askan mi fi ton ni ko gis fi ton ni may wax yow ni un mois jomay bi ci la yelwan bi gëna bari ci la marsa am lay ci mbeddi gëna bari ci la ndankum doxum Touba mi tambali ci le courant bi coupé tambali wat loolu war nañ ko wax te yakana bu fekente jël nga la nga wara ñëk def moy dund nga waxon nang ko wara wañi normalement ci 21 jours wala 30 jours ñëk war nga mëna jégg ben jégg pour wañu dund ki mais fumay wax yow ay dégg kessa lañu def mais dund gi sa ta yokkat xam nga nit bo waxe dara avant ngay jël da nga wara xam solution bi ngay tek avant ngay jël manam rew bi nga xam bo jëlé automatiquement loolu dang koy def le livre de solution man lire nako néna won manam duñu jëlé tay récupérer di nek sun pétrole be gas bi nga xam dañ ko taylé circon bi geej Touba Sénégal day melni comme Dubai
ñing leen di xaar ci lolu man may na leen 90 jours moy ñaan askan ñu may leen 92 jours waye ñom may ñu seen bop temps de grâce parce que luñ proposer muy procès ak ci fini soxna ci ndaw ñu dañu yakamti de xaru ñu manam temps de grâce parce que lan leen waxon nañ ko appliquer rek fiñ doon may wax ak yow na dund gi wañiko na courant bañu couper na ndox mi doy na ndaw ñu am liggéey lolu lañuy xaar ñom xaru ñu ci ñom leneen té lolu nak yakana ni ku jëdum rew war ko ko mëna def xana fexé lan diggé won ak ñom ñu respecté ko tay communiquer to ubi sen buntu wax ak askan nek deuk hotel to ko to ñu fal len palé bo fu jaar de la dem ko risque kenn fu fanat bo ba légui un mois kenn fanat lu palé lu jaaru a communication opposition ak communication pouvoir ñoo bokul parce que nak mo nekk pouvoir la ngay wax askan ak la ngay opposition bokul motax communication bi tay mo am ay jafé jafé sama doom lay la barke dem rek yon na ma 4 messages sama xarit la aussi voilà politique bolé wuñu sama mbokk la voilà nit ku bax la lool la xam ci mom amna yéne pour défar ndaw la aussi ak lool da xam na ko mais relation yu bax la nam sama dégënté wax da yalla parce que nit mom bala nga xam moy kan rek mo nek ci ay xat xat té ñu ñaan ñëpp kenn ku nek am lo dund sa morom lo xanté do ko tok diko wax ci mbéddi wala ci radio yi ah man comme bokuma sen parti bokuma sen coalition dama ko jappalé won man sama parti bob ak sama coalition ngir entre Touba ñent fan la ñent fan yoy jeexna en tout cas li am solo moy li ci kanam bo jangat bima sekam ni Sénégal yi am rek parce que yow yaangi won Sénégal yi wax nañ ko Sénégal yi ko wax kay xamna ni amna parce que Macky Sall moko soxlu té ñet yi tax mu soxlu ko bokku na ci bimu nekk candidat élection yi mu lank ñaarel bi bimu bindé conseil resté ko mu yakane mo ni ci ginnaw ñettel bi mu def déclaration day gën Ousmane Sonko ci 90 jours ñëk yi bu gagner réew mi loolu lepp bokk na tax mu méré ko taxana Amadou Ba mom bu neex yalla fi ak sen procès da nga dégg mu def déclaration tax nga xam nit tamit da ngay nekk gor rek ba dé rek parce que gor rek moko yobul mais Amadou bu gën loon bopam dana am lu ëpp lu am né ndax ñi makk lan méré won Amadou parce que Amadou def lu ñaaw kenn mësu ko tuumal ci sacc allu réew wala nga tuumal ko ci wax ju ñaaw mais askan wi makk lan méré parce que Macky mo yaq réew mi torox la askan wi yaq allu réew mi chaxate ko lu nekk mu def ko koku tay bo demé tay ba moyé de manam 21 jours nga duggal lo amnesty génn nit ñi nga jappal tuuma leen te lu deug signé le 27 ay décret yo xamanteni parti ba nga tassone yu yak indi wat avant ngay dem le 27 avant le 2 manam bi nga signé bi ngay dem 5 jours la nga indi wat parti bobu non signé ay décret yo xamanteni sabotage nga djublu koku yakana baye 1000 personnes yo xam ay dut ni politique 1000 personnes yoy kenn ko nekk dem sa famille génn sa famille yépp ñu andem woté contre ki nga xam moy sa candidat Macky Sall kay dafa xex manam kay bu fekkonté ni tay man nañu wax mo nekkon traité campagne Ousmane Diomaye Faye torox la askan yaq réew mi yaq jikko yi sacc allu réew mi voilà dama bilan Macky Sall ci dëkk bi xana jëm xol lan waxon askan ñu dund ko fexé ubbi sen bop sen bëtt baña déglu Macky Sall parce que Macky Sall mi ñi déglu fan yi di wax ak mom buñ ko arrêté wut fiñ bëgg ak duñ fa ag parce que ñi ngi wax ak Macky Sall batay ah mais loolu lañ japp parce que ñom Macky Sall da leena gëm loone bu ngeen waxut ak man du ngeen ay financement du ngeen am ay relation international fa ay ndaw lan man art lool parce que lu mu leen wax ma amut lepp lu man lu nekk pour saboter leen ba seen nguur gi yaqku la na ko def wala mu jaxasa leen ci yoon bobu la nekk man def très attention c'est très dangereux pour réew mi Macky Sall xam nga suñu parti dañ ko créé won fiñ tolni amna ñaari at defoon ko benn mouvement bo xam nekkal fi askan wi la lacé ko benn hôtel ñu dem ci ay élection ñu def coalition ak wa PDS nekkon wallu yalla dogal ñu jittum ñu département bi yewi askan ñew ci sun ginaaw ñu nekk wallu yewi gagné département am deuxième mandat assemblée nationale bi lolu passé ñu def réunion waxtaan ni parti mouvement bi nañ ko tuddé parti politique mais parti bi au lieu que légui ñu benen parti benen tour ñu tuddé ko nekkal fi askan bi déposé ko depuis 1 an ñi ngi xaar ministre de l'intérieur mu jox ñu sun récépissé parce que nak dañoy yakamti té ay ndaw lan ñu dem ba ci biir élection présidentielle ci ñew ñu ne ko amugo récépissé nañu waxtaan ak parti politique yi am ay récépissé teug une grande coalition pour dem ci élection yi loolu mu tuddo nekkal fi askan yalla dogal na biñu déposé ak parnasine am ak cion bi ci ñak yépp wa conseil constitutionnel nim def ñene ñi def nako ni yeen da ngeen am ay doublon da ngeen am ño xam neeku ci fiche électorale mu nakaru ñu xex ko ba yalla dogal li am am biñu noppé ñu def évaluation xol ñi nga xamanteni ci candidature yi ñi sétti won pour ñu japp leen ak ñi nga xam jot ñoo ñew ak lan lan wara def coalition bi ñom ñep
monsieur Barry joxna ma cadeau bin ma joxe cadeau comme ni ngi ko waxe vendredi Amadou Ba ñëwaat certima parce que amna lo xamni man xamna Amadou Ba xamna Ousmane Sonko xamna lan mo lalon ci ginaaw pour que jappalé Amadou Ba am njabotu Ousmane Sonko xamna li ci kaw na nak rewul ay bat té lepp duñ ko mëna netti lolu bokku na ci lolu mu digma ay dig pour Touba ma joggé fi samedi dem taggu sama kilifa muy sama waji Seigne Bara Doli dem ci khalife bi Dimas lundi mardi ma def sama déclaration ak ñinga xam ñom la andu Touba pour jappalé Amadou ku ne xam na Touba dañ fa ayé campagne liggéey na fa lam for liggéey élection jot ma luyé ay car ñu dem pour que woté ak ñinga xam ñom la andu lool ñu lo xamanteni bu doon suba nonu ma def lay defa parce que reccu mako parce que dama lay kuma nax ci Touba nak ma jël parce que Touba ma gënal lepp te man na ni du nax parce que lo xamanteni luñu la digg la wax lako Seigne Mountakha bëgg lool boko deful day melni yow la nga doon wax du dëgg ci yow parce que nak buma soxla won nguur 2019 lay fallu nek ministre de la République mais soxluma nguur soxluma alal soxluma auto soxluma kër lool yépp Seigne Touba may na mako kon japp na ni ñi nek fi 50 ans du tek ko manam mom Cheikh Abdou Ba Doli limay dund ma diko dund nek fi 10 ans du tek ko ma soppi sama doxali sama digent ak ñom lolou bokk na ci li tax ñun nak fa nga bëgg dem moy dañu bëgg inshallah buñ ci aggé élection législative fi ñu and ak ay gor yu set jéma wër Sénégal wut ab liste yo xamantene dañuy dem ci élection yi luñu am jël buñu démé nak ba ñeneen talu ñu loxo daan waxtanaat xol comme niñ ko defoon buñ mëne and ak Mim Ousmane Sonko ya Amadou Ba ñun dal liñu dakk moy duñ and ak ben bokk yaakar inshallah ci élection yi tout sauf ben bokk yaakar parce que neexu ñu ma taño yaq réew mi te nit mënu yaq réew ba paré ñaaral manam nek opposition nga bëgg and ak mom ci ben coalition la nga do wax kon du deug ta fi bu fatani ñun da na bop fass ko wote wote ko ngeer jigen mais comme Amadou Ba mom bi yoon mo nekkon mo remplacer bop fass bi mo taxo ñu wote ñu jappalé Amadou Ba voilà ko Amadou Ba nekkatul candidat lool moy li nga xamanteni la ci élection ci fiñ tolni ci li ñu nek ñing koy ñing ci liggéey fiñ tolni may wax ak yow amna ay commission yo xani ci all bi li jëm liggéey di recenser ñi nga xamanteni ñom la andon di gëna massifé li nga xam moy bass bi wala ak xam nga ñi ngi waj nawet bi yoy yep ñi ngi ci pour jappal leen aussi tamit parce que nak ku ne xamna ñun liñu jëk dem moy social lañu jëk yëngu ci afa nga nek politique wa gëm sama bop bëgg sama rew bëgg Touba gis 1960 ba légui ni assemblée nationale kën tudd Touba tam bokku ci rew mi ma nekkon sama ginnaw papa mu nek ñaar yoon député nek sénateur comme mag la won bi nga xamanteni yalla dogal na mom bayina ñu jéralé bi ma copto nek opposition nak faire ci lol parce que nak japp na ni bu man fekkon da nga bëgg alal wala poste ma dem ci nguur ki lolou motax ma xéxal Touba ñom ñu xamni bima duggé ensemble en 2017 ci lañu dogu dégg trou Touba ci pencu ndaw rew mi ñu né ah ki kat yakana buñ ko poser da na dem té nit ki nak bala ngay poser jamm nga poser dom lolou ma wa Touba jappalé ma mënuma leena fay à tout moment ma ngi seen soxla ma ngi ci sen serviteur di len servir parce que lolou moy lima war lolou mo waral buma taxawé damay nek gaynde to comme Seigne Touba moy sama geej falay nané ku jaar sama kan dam lay fiir jall motax li nit ñi ragal du mu ko ragal li nit ñi gëm gëw moko man buma taxawé ensemble national Touba lay jëk tuddu lepp luma gis Touba bokku ci dina laaj anawal Touba lolou moy lima war donc awma complexe doomu dar la alcorane lay jang waye kep ko xam yaangi ensemble national sama tour mo gëna kawes tour loolu gëm sa bop la ak xam fi nga jëm en tout cas yam bima def mom ma ngi ci te yakana bima ko waccu rek day wone ni inshallah nit ku nek war nga fexé rayenté ba fi nga wara ak nga agal sa bop bañu sukkundiku ci magu kenen parce que nak magu ko sukkundiku bu bokki sudul pour nga dem day jafé motax ndaw ñepp wara xol ci man parce que man nak référence la wara don ci réew mi parce que bu fatte ni fimi aksi amul kenn ku fuma aksi ci politique ci ku sante mbacké ci as bi ma am ke ñeneen ñi yëpp won na leen yoon ba légui ñime nan finto yaangi tambalé gis ñi naan ay doomu soxna ci yeneen parti yi tambalé di wax ci man lan roy parce que bu ñëk ñime won ko won waye nak ñoñu ma ngi leen di wax ni fama jaar ku fa jaar da nga tak ban ta wax deug nañ koy jital baña xol seen intérêt parce que nak am ñu ci bare bare yo xanté yaangi leen gis ñuy wax seen intérêt tax ñuy wax waye lañ wax gamuñu ko Touba tamit ma ngi waxtaan ak ñi nga xamne ñoy jafa nek ñepp di yëngu ci mbir moom ngir ñu nek indi re sip bo xamne dañ fay taxaw ndax Touba japp na ni ay xol président bu nek
buñ fay fal rek dañ lay fal nga trahir Touba. Mais pourquoi muñu fal sen dom? Tamo ma nekkon sen dom bu posone kanda. Mais malheureusement xam nga liñ mëna wax bari wul. Mais gis nga rew mi. Li fi yaqku da bari. Te nit ku nek bo amé lo naxar say mbokk ñolo koy tek. Sa man xamna ci dara. Parce que tay émotionnel yow bo démé parce que propre frère nga wara woté ñu woté contre la. Jamaay gañ yi fête seen kër. Ta xay bu wara fête sax papa mën na ko jox adiya. Mayor kër ga texi. Mo lay wone la nit ki nek kenn mutu comprendre lepp. Parce que adina nit ki bu liggéeyul da ngay méré koy liggéey. Te Serigne Touba da na wax ni nit da nga wara ragal Yalla, da nga wara jaamu Yalla, da nga wara nago liggéey. Ndax kep ku bëgg sam sa diine da ngay jaamu Yalla. Ku bëgg sam sa ngor da ngay nago liggéey. Parce que nit bu liggéeyul du am ngor. Ñak ngor Yalla ci Yalla musal. Te soxor aussi fi lañ ko fekk te fi lañ koy bayyi. Parce que bo xolé soxor baat bi ci bopam dafa bar lu muy firi. Nit ki pour nga soxor rek ko andal bëkk ak mom nek ak mom bo déme bam tayal nga tam lu ko soxoré bo sañu melni yow tax soxna ci xana xamoo nit mënu ni yew midi nan casse café lek xal xaju mburu tok garabam andjon mu dem agn teud ne la yew nan rew mi doxul bu doxul sa bop doxul way ñu ngi dox koku bo fekke da nga méré ki nga dëkkal mu xey 7h 8h dem liggéey nek immigré fukki at kéré entreprise de liggéey du nek mu diko def ba yalla may ko tranga bu xeye dem xey liggéey nga tok ci bir kër nga méré ko boko méré méré sa yaay wala nga méré yalla mi ko bint kon il faut ko ñu def manam attention te dem liggéey te bayyi wax ju bari ci ressource yu yorul kër yaq der yorul kër yor doxul tum rew nek sa nek di wax lu neex ci nit ki te xamo nit ki lolu bax lu ko arrêté gis nga nit bo bëgge jariñ sa rew da ngay fassiyene melni nit ñu bax ni kan nga gis ci rew mi mu tekki doom nek ci ginaaw ressource yu di sax kan la amu fi ñi ne ci ressource di sagal di wax lu deug yeb tay bo leen fekke seen kër bay leen deuk lo yoru yorum nek na arrêté lolu te dem liggéey ñi saga nit ñe kilifa diine ban fal leen man xamne lan leen fal tamit mirute woon ko te duñ ci am ndam te li ci kam rew li bañ waaw lolu yag na ko def parce que dama jël quartier bu nek ma def ay cellier section secteur ak ay section yo xamanteni amna commune yi comme bu nek ma def manam ben secteur lolou ñu koy def mais dañ ko gëna yaatal parce que tay yëmuñu Touba rek Dakar Thiès fenn fu nek tay ba ci bitum rew ba tay États-Unis tay bo démé Saint-Louis-Missouri nga dem Chicago nga dem New York fenn fu nek am nañ fa tay ay représentant bo démé Paris nga dem Espagne nga dem Suisse fenn fu nek am na ay représentant lolou mo waral fi ak le 15 inshallah dina attend ben tournée internationale bo xamanteni dina ko def Montréal New York Missouri, Chicago, Paris ak yoyu pour dem séti ñi nga xamanteni ñoy sama militant ak sama responsable pour savanté ñom ñu wa élection législative te ku ne xamna diaspora dafa am solo ci réew parce que li diaspora duggal ci réew mi dafa bari bo xamné dañ leena wara manam delo gëdd te jappalé len bokkon sama projet buma gagné won réew mi 2024 bi nekkon kanda auto yi ñi indi dina ko yok as bi yobuk fukki at ak juroom seen passeport yi nga xamanteni dañ koy yëm mo xam problème document la ñam dina ko def fukki at comme niko yeen réew yi defé ba paré dina len def ay for yo xam képp ko xam jogati ngay bitim réew ñew aéroport da nga am for bo xamanteni kenn dula nek de sonal ci li nga xamanteni moy police bi ak douane lool lepp paré wana ko defal parce que jaspar dina wara yow parce que mëno sonu ci réewum jambour ñew sa réew gëna sonu lool tay mang ci wo ñi nga xam ñoy gouvernement bes bi nga xamanteni ñi mudumur yu tukki da len def traitement for spécial ngir ko manam choono ba son ak li ñu duggal ci bir réew lool bokk na sama programme motax tourner bobu inshallah dina ko def dina ko and ak xamna ni ak ñëmé ci wara andal pour dem séti ñi nga xam ñoo né ci bitum réew bu neexa yalla pour gëna massifier li nga xam moy suñu parti ak coalition bi ngir wacc élection législative yi à tout moment ñu jekk na bu ñu suwa tamit kuma xolaat assemblée gisat ma fa waaw sama kaddu gu mujjé dila sante dila gërëm di rafetlu aussi tamit li nga xamantene moy émission ak question yi di wax askan yépp ne leen Cheikh Abdou Ba Doulé mi ngi ni mu ngeen xamone demb mo nekk tay moy nekkal ak adina dar du fi sens la te duma wax luma gëmul aussi luma gëm lay wax dara fukul samay bët ñi fi nek samay xaritam samay frèlan aussi yag na ma xamanté ñom sekk na ma relation yo xamanté kenn du tok du ko wax kon nañ leen may ben grâce 90 jours ñu liggéey te ñom tan lan digon sénégalais ñu fukus ci mo go ñuy détourner xélu sénégalais ci ay rapport ak wax lo xamanté day yaq
di ñaawlu aussi yeen taxaway yi nga xamanteni ñi andon ak Ablaye Wade and ak Macky Sall tay ñi ngi and ak ñom bëgg leen duggal ci lool moy li nga xamanteni dañ ko arrêté ñu wax ne dañu arrêté li nga xamanteni moy latéral bi yoyu tamit nañu ko def nañu ko xolaat parce que fo xam ay montagne ño fa nek kenn musko 1960 ay nit yor seen alal ñu am ay kete war fa def lo xamanteni askan ñu fay dem di feexlu wala ñu fay dem di lek ngir intérêt Sénégal ñu fay taxe bu leen ko iñane kon japp na ni ñi nga xamanteni dañu doon xex te amuñu won ndam tay man ñu duggal seen loxo ci nguur gi ngir fexé jox leen ndigal parce que ñom ñoo jox ñoo ndigal ngir loolu mëna am kon japp na loolu motax à partir demain dañu déposer li nga xam moy question écrit jéglé ko ministre de transport déposer li nga xam moy question écrit jéglé ko ministre de finance déposer li nga xam moy question actualité déposer ko pour jéglé ko premier ministre de Sénégal ngir ka mu léral ñu wax ñu situation bi lañu xon Sénégal ak fuñ tollu ak fan lañ jëm loolu japp na war nañ ko xam avant ñom ñu ñew li nga xamanteni moy assemblée nationale parce que ñun nak dañu xawa yakamti tuti ñu sante le gërëm jërëjëf.